lu bari xanaa si sa àdduna. non jàng na lu lan nga si gën a jàng mbay. non jàng naa si xam àdduna jàng naa si xam samay nit jàng naa si am na nit ñoo xamante ne dama leen bëggoon bëgg leen sama xol ñu ma fu ñu tooñee ana anañu soo saa yu suñu Sénégalais gisee ñu ne ana kii diw parce que gis nañ si ma mel ak ñoom sama xol gisuma leen loolu moo may sonal loolu mooy métti sama bopp bi yenn saa yi gisoo café instant bi café bi sax moom lay naan parce que di bëgg te hôpital sax dañ ma tere café mais dama koy forcé di ko naan mais ñu bari nag dañ doon wax naan gëmuñu woon bay. gëmuñu ko léegi gëm nañ ko ñaata interview laa fi def. béykat yi day ngi nii. ñaata interview kenn ko luye. ñaata interview laa fi def. mais gars yi nee nañ bay dafa mënoon a ndax daan jékki-jékki amul ndox naan damaa def lii loolu moo tax gars yi teeluñu woon a zone vraiment am na lu la dal quoi. maa ngi miir sax parce que dama sonn billahi parce que non maa ngi miir sax parce que mënu maa comprendre nga gis ay ñi 7 interview 8 interview daan am affaire la am wax dëgg yàlla nag foofu dëgg yàlla ñun ñëpp wax nañ ko man plateau BTV du ma toog te du ma ko jàllale maa ngi koy dégg waaw Yves ak yow chaque émission maa ngi leen di gërëm yow sant frère nga bay Yves tamit gis naa def na kii sant dama koy dégg heure bu ñu toogee plateau man affaire du xaalis de affaire bi appel la comprendre nga xaalis fii lañ koy bàyyi wala bu ko xaalis doon faj kon jub na parce que waa li ci def si xaalis kenn xamul lan la ay mbokk kenn li ñu ci def si xaalis kenn fa xamul lan la xaalis du dara xaalis ñun ñoo ko mën a am waaye mënuñoo am liggéey la nii jooy ma xaalis de Galo barke Serigne Touba nii jooy ma xaalis xam nga laay jooy nit ñi ma bëggoon laay jooy pour ñu ñëw ma leen may kontaan waa kay wan na nan la wala ñu may woo may dégganteeg ñoom comme nan nga mais du ñii ay ñu nekk États-Unis laay dégg ay nekk France ñoo xamante ne xamoo sa feebar rek lañ dégg di la woo xam nga ñoom comme nan nga kenn du gis kenn du la woo c'est faux mais comme ñaa ngi dugg nga ci moom yi ak la famille Seck il faut que ñu taxaw ci foofu famille parce que ku la xam-xam na sa diggante ak vraiment Mama Diaga waaw Galo Mama Diaga ko dama jékki-jékki rek ñu ne ma mu gis si internet ñu ne gars yi waaw léegi tiit naa mais après dama xam xol la ko teg ba ñu dem non kooku àjjana la lu tax barke Sëriñ Tuubaa su ma neexee ana kaamil su ma amoon sax barke Rasul ay àjjana la parce que koo xamante ne yàllaa ko bind kat yàllaa bind loolu yàllaa ne kuy suturaal li yàlla da lay suturaal seede yàlla dafa de boo jëlee appel bi rek am na lu tax waaw mu ne sooy suturaal nit yàlla suturaal la te moom it mi ngi suturaal nit mi ngi suturaal nit effectivement ñu ne nit su xiifee nga jox ko mu lekk yàlla da lay mi ngi joxe nit ñi di lekk si hôpital bi mi ngi si lépp mi ngi fa armée bi waaw même ñëw yëpp mi ngi si kon lan la kon dalal leen xel yi dalal leen xel yi Sénégal dalal leen xel yi waaye tamit nag dalal xelam man des jot naa si dégg naa yow fa nga daan añee waaw yenn saa yi ma dem xam nga balaa ma ma bàyyi sama doom jigéen kii si xam nga man sama liggéey bi si bëri dañ ne woon da nga bañ waat te fekk du bañ waat sama liggéey la loolu waaw liggéey boo xamante ne waroo bëgg kenn dafa metti waaw lu nekk nga daan ba waale kenn gënu ma ko bëgg parce que imagine soo feebaree ñoom ñoo lay njëkk a seet si waaw loolu yëpp mais su ko sañoon su ma sañoon mu ñëw mu dàq ma këram ne ma bëggul sama doom li may dégg ni ka koy wax si internet sax tubaab nga ne dafa ñëw sax nañu sama bàyyiwul waaj nga xam regret daal comprendre nga man tamit loolu dama aussi bëgg parce que dafa comprendre donc comprendre léegi ak Alioune Seck di ko sama xarit xam nga chaque jour daf may ñaanal li may liggéey avancé chaque jour mooy bi mu ba jékki-jékki sax ma feebaree ma jékki-jékki def nii rek gis ko su ma tiit waaw si buntu kër gi sax la ma tiit quoi dama kii parce que nit ku la yëg dafa garaaw quoi waaw kay di ko ñaanal di ko jaale dut saw ndeysaan dut saw ak bëggoon meer dut saw fa la daan nekk meer du yëg pot ndox moo daan def lépp dut saw yàlla na ko yàlla may xolu
mais jaaga du Wally rek da jur de am na ñu bëri ñoo xamante moom lañ jur si koñ bi moo leen jur mooy seen yaay barki yàlla yow ban conseil ngay jox Wally si jamono bi coow li bari na jamono metti de wax ji bari na nit ñaa ngi naan gaafa ko rey lu ñu koy wax ban conseil Wally moom fi yóbbu moment na fatt nopp yi gumba rek avancé jeexal tàq na fatt bët na gumba tëx kànnaare dem su ko defee rek loolu mooy solution bi loolu rek laa koy digal nekk nii moom saay coow dina bëri de après kii bi nii coow dina bëri sëriñ yi tamit nañ arrêté di def arrêté oh sëriñ yi mais li ñuy def tamit doy na waar de sëriñ yi dañuy jaxase man sax seetaantuma benn parce que yow mënoo jël yàlla indi dogalam nga jël benn doomu aadama ko jiiñ sëriñ yi nañ xool si sëñ Gisum sëñ Babacar Si doo si wax yi du si wax sëñ Gisum sëñ Babacar Si ku xool kooku moom si liggéeyam rek la topp du wax yi mais nañ ko xool si moom maa ngi dégg ci benn Nimisa gis naa ko benn xale bu xaw ma jigéen Nimisa la xaw ma fatt bëj fatt kii mel ne xam nga Sénégal si xonte si c'est grave ah. nee na waruñu woon teel a denc daal dañ koo gaaw a denc maanaam daa jubloo wax ni teelul bi ñu koy annoncé gaañu woon. xoolal kii yu rëy yooyu xoolal bàkkaar yu rëy yooyu. xoolal bàkkaar boobu fan nga koy waxee. ah te suñu jégalu ñu Sénégalais yi duñ ko xam ne dañuy jékki-jékki di jégalu si yàlla xam nañ fen nañ ñu tëj seen buntu di jégal. pour am ay clients. waaw ñaaw yàlla. mais koor bi ba tey ñëwagul ñu ngi naan suba lay ñëw. waaw donc retard boobu noonu ak non koor bi warul sax dañ ko war a denc sax te kenn du ko yëg. ah loolu moom mënul non nañ ko denc su ma doon may Wally dañoo bari ci réew mi non su ma doon may Wally nañ ko denc ngir yàlla te kenn du ko yëg parce que Sénégalais yi am na ñu bëri ñoo xamante ne kii xaw ma nettali moo leen fa yóbbu. mais mbay tamit nit ki buñ koy denc bu ñu bari mbooloo mu bari demee malaaka yërmande nañ ko jéggal parce que mbooloo mu bari bu ñu denc mooy am na kenn koo xam ne ñaanal borom mën na ko nangu loolu aussi moo tax Galo waaw yàlla baax na nañ dem rek lii ma gis nii su ko kenn yëg su ko nit ñi yëgee di ngeen ñëwaat fii billaahi dina ëpp loxo trop ba pare Sénégal duñ lay estati duñ la estati ba dee jàng waaw ñu par bari nañu ko daan critiquer mais léegi fi mu ne nii TikTok bi yàlla salaam teg way ah estati yi ci xaw ma am na ñoo xamante ne profil lu seen yaay profil seen papa profil seen rakk profil jaxate te mosuñu ko profil dëgg la ah Sénégal dafa mel naqaree du neex a dee ndeysaan ngay jàng ndeysaan teg sa tey damay masa nak c'est triste oh c'est grave que maintenant Sénégalais c'est détesté tellement détesté je te déteste Sénégal bi Sénégal je te déteste billahi te ngi xool forkoroon rek ñu ngi vraiment ñu ngi masawwaat xale bi ñu ngi masawwaat Wally di ko jaale toute la famille Seck métti na donc de par ma voix la presse bi nga xamante ne ñu ngi collaboré di liggéey ñoom ñu ngi koy masaw di ko jaale ndax vraiment métti na te ku nekk boo ko natee sa bopp da ngay xam ne lii métti na waaye nag yàlla moom dee na njëkk a bind bala moo bind dund donc ku si nekk sa destin dina am bët mu gaaw mu yéex donc yàlla mu fekk rek ci lu baax mu fekkee jaare ci lu baax la ñuy ñaan yàlla dee di noflaayam yàlla na xëppee ji àjjana mais mbay